abonné leen gaaw ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV bësal abonné bës cloche de notification bi nga am li nga soxla ci société ak ci diine xew-xewu jamono. waaw Oustaz Dramé yow ban jàngat nga def ci match bi gannaaw bi Sénégal qualifié ak nan nga gisee joueurs yi ni ñu joué ak li nekk suñ kanam ban jàngat nga ci def mën nañoo jàll wala mënuñoo dem. waaw maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax waa Leral Plus nuyu la leen ziar leen mais liñ teg nii suñ ko tegee ñoom beneen dina métti liñ teg nii tey ak niñ ko doxalee. classement bi wala. non classement bi baax na mais gars yi dañoo dese kii bal première période bi soo xoolee. moo gën a dox que deuxième période. manque de concentration. waaw très bien jeex na mu ngi noonu. lii moom suñ ko defee suñ tasee beneen. non dañ ne gagné waaw. yan changement la Aliou Cissé war a def. man daal gisuma waaw kii bi daal am na foot bu ndaw bu mu xaw a def. ndax Mbaye Diagne dafa yéex a dugg. Keita dafa yéex a dugg. su xawoon na kii tuuti rek. ñooñu dañoo waroon teel a dugg. waaw très bien 15 minutes wala biñ premier période par rek. mu dugal leen. mais niñ def nii classement yi baax na mais niñ def suñ ko tegalee benn ñu joué baaxul daal. waaw très bien. comme ni nga ko waxee concentration moo manqué. moo manqué. ak ban jàngat nga ciy defaat à part loolu. ban jàngat. li ci suñ kanam. waaw lu ci suñ kanam. est-ce que mën nañoo jël coupe bi wala mënuñoo jël coupe bi pour yow. coupe bi moom maanaam ñun am nañ capacité pour jël ko. mais ni ñuy doxalee ni su tëyee dakk duñ ko jël. waaw. li nga gis bu dakkul daal coupe bi du ñëw. très bien. mais su amee changement nag. ñu wane suñu xarañte dëgg ndax xarañte bi mu ngi fi. Sénégal manque attaquant. manque défenseur. manque milieu. kon coaching bi moo manqué daal. coach bi sax pour man baax na. waaw. ci kon ci joueur yi. waaw ci ñooma. ñoo dese gëm seen bopp. très bien. mais ni ñuy def nii su dakkul. ni ñu continuer tey suñ ko continuer. coupe mënut a ñëw. mais ñoom am nañ capacité indi fi coupe de. mais il faut ñu changer. waaw ma jëmagee ban jàngal nga def ci match bi. waaw match tey qualification bi ba xam war na am luñ changé wala nii baax na mën nañ continuer nii ba jël coupe bi. waaw di kontaan ci victoire bi xam nga. di nuyu joueurs Sénégal yëpp tamit. di nuyu aussi tamit waa chaîne bi waa Leral Plus. di kontaan bu baax tey parce que tey gaynde yi wane nañ lu baax liñ def tey pour man daal buñ ko continuer mën nañu jël coupe bi parce que pressing bi ñu def marquage à 2 bi dafa baax équipe yi ndaw yi waroo leen may fu ñu lay yebee quoi boo am na yenn joueurs yooyu yor yu am talent bi waroo leen may ñi lay yeb yenn yeb yi looloo tax tey gaynde yi wane caractère boobu may gars yi dara def match bi daal. kon daal pour yow mën nañ continuer nii daal. waaw buñ continuer nii moom c'est bon quoi c'est bon gën a yokk bii rek xanaa te bàyyi 1-0 yi ak 2-0 yi. jërëjëf. waaw Babou Seck yow ban jàngat nga ci def. waaw man moom man jàngat bi ci def mooy man dama ne maanaam carrément man lépp normal na quoi waaw parce que tamit maanaam gars yi ñu ngi critiqué coach bi ñu ngi critiqué Sadio Mané aussi tamit pour man Sadio Mané man gisuma gars yi yoo xam ne war nañ ko mën a critiqué parce que moom boo xoolee d'accord ma premier match bokkul deuxième match bi ba mu ñëwee xam na def match mais troisième match bi ak tey moom carrément Sadio def ci nekk man gis naa loolu mais nag gars yi c'est waaw def na li mu war a def aussi parce que boo xoolee gars yi naan penalty da ko war a dugal mais penalty yi Messi ak Chris ñoo daa fubal ci àdduna bi te dañu koy raté te penalty ki nga xam ne moom moo ko doon moom moo koy raté kon critique yi nañu ko bàyyi Aliou Cissé tamit d'accord man d'accord naa maanaam nit ki nekk nit coach mën nga am sa jour de mais nag carrément parfois maanaam bul xool li nga xam ne moo la arrangé xool li arrangé équipe bi parce que tamit am na ñoo xam maa ngi gars yi naan ay Moussa Konaté jouram la affaire yi mënu koo ñàkk dugal mais parfois tamit maanaam nay xool ñi nga xam ne maanaam da leen a jëli seen côté meilleur pour football loo leen waaw kay d'accord ku si mel ne Mbaye Diagne moom tey daf ko waroon teel dugal Ismaïla Sarr aussi tamit dafa teel a génn dafa xaw a kii yéex a génn quoi mënoon na dugal Diao Keita bu balde bu yàgg aussi tamit kooku bu ko def mu dugalee mën na def match parce que moom mën na porter balle aussi tamit mën na créer ay kii foofu noonu aussi man daal loolu laa gis man ci match bi pour man daal lépp normal na quoi waaw kay waaw yu ko ci war a defaat maanaam te aussi tamit muy xool maanaam heure bi nga xam ne moom lay def changement yi quoi parce que tamit changement benn instant maanaam jour benn fanaan bu duxu rek mën na rey équipe bi parce que tamit maanaam boo ko yéexee génn loolu mën nañoo faiblesse ba nga xam ne bal bu ñëw mën na fa jaar aussi tamit mën na yéex a am bal affaire yi ku si mel ni Ismaïla Sarr daf ko xaw a yéex a génn même bu teeloon a gën daal man dinaa gis maanaam match bi dina gën a neex pour man ok Cheikh Kébé ñu ngi lay ziar nga wax ñu sa xalaat ci qualification Sénégal bi ak ban jàngat nga def ci match bi ak match yi ci kanam lan lañu war a changer ak lan lañu war a maintenir. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Leral Plus maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm surtout président Mouhamadou Mounir Niang
match bi ni ñu ko gisee mooy que ne joué nañ ko comme techniquement joué nañu ko gagné nañu encore plus important mooy gagné 1-0 loolu lañ doon ñaan yàlla def na dem nañu quart de finale léegi mu des ñu yeneen match yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam ñi gën a góorgóorlu rek j'espère que Sadio Mané am na penalty raté na ko mais de toute façon dañ ciy gën a sant yàlla comme que gagné nañu parce que joueur buy football kuy dugal mooy raté penalty depuis que 2 fois ngi nii mais bu dee ci sama côté man du ma ci am benn critique ñi ñaan yàlla daal moom deuxième kii bi gën a. def na li mu waroon def daal. waaw def na li mu war a def na li mu war a def yëpp léegi daal li ci des daal mooy que ne mbiru yàlla daal moo ci des ñi ñaan yàlla nag quart de finale bi ñi gagné ko comme Bénin buy nga xam ne moom la ñu war a dajeek di leen xamal ne Bénin nag moom c'est la première fois ñi doon di daje ci compétition bu mel nii waaw ay amical rek lañ daan daje. Sénégal moo ko doon gagné. en tant que équipe boo xam ne ñu ngi soog a dajeeg moom. pour yow ban taxawaay la ci Aliou Cissé war a am ak équipe bi. taxawaay bi ma gis ne Aliou Cissé war na koo am ci équipe bi nga xamante ni yaa ngi door di dajeeg moom da nga koy jàppee ko ne comme équipe boo xamante ni daal comme dajeegu ngeen mënoo ko tamit waaye da nga koy jàppee ne comme ça nii mënu la waaye kon ñi doo di jouer kon li nga am lépp da nga ko war a def di ñaan yàlla génn ci jàmm rek incha allah am nañ ci confiance nag. yéen est-ce que match bi am na ay erreur wala amul. waaw match bi suñu seetlu erreur yi nga xamante ni ñun moom lañ ci jot a seetlu. mooy que ay remplaçant wu Aliou Cissé. remplaçant yi daal moom suñ doon am lu ñuy critiquer moom lañ ciy. dernière question mooy est-ce que yaakaar nga ne Sénégal bi mën na jël coupe d'Afrique bi wala mënu koo jël. waaw j'espère que man ci sama xalaat mooy war nañ ko mën a jël. parce que bu ñu seetloo comme joué nañ ba egsi fii quart de finale bu ñu xoolee ñaari coupe d'Afrique yi passé yëpp équipe yi ko gagné mun gënuñ ci woon football que équipe Sénégal bi benn ci contre Cameroun bi nga xam ne moo ko mujjee jël moom gisuñu woon football boo xamante ni moom la andi woon ba ñoom sax seen ko dirigeants yi dañ ko doon wax gisuñu benn football boo xamante ni Sénégal football na ko ba pare te kii Cameroun joué na ko mais bu dafa mujj ay calculam la def rek di négocier ba génne ci comme contre Sénégal ba ca ginnaaw tamit gis nañu Côte d'Ivoire moo ko jëloon mais gisuñu woon football boo xamante ni moom lañ gis ne moom moo ko war a jël parce que nag final bi tireur bi la sax mais même ci match di kii amoon na ci défaite am na ci match niin mais teewul kii na ba jël ko. buñ la déggee daal gëm seen bopp buñ ko defee mën nañ ko jël. waaw gëm seen bopp daal technique tactique yaakaar naa ne buñ ko defee war nañ ko mën a jël parce que man daal gisuma benn équipe boo xamante ni war na mën a Sénégal war na mën a taxaw ci moom di am complexe pour jouer football. macha allah analyse yi am na solo jërëjëf. waaleykum waa Leral Plus ñu ngi ziar ñëpp waaw bàyyiwuñ kenn dañu bëgg a ñëw direct rek si réponse yooyu bu ñu ñëwee si mu ne lim laaj mu ne li nga wax am na solo trop dëgg la mais loolu li ko waral mooy ñàkk am coach boo xamante ni footballam doy nañu maanaam boo xoolee ci équipe yi joueurs yi nga am waxuma équipe bi dafa Sénégal amul équipe mais boo xoolee ci joueurs yi nga am mën ngaa gagné ku nekk léegi nag boo amul coach bu ñëw indil la équipe wala mu indil la système de jeu yow doo ragal benn équipe bu naan mais léegi ñi ragal ñëpp dañoo basé wu xam ne Sénégal amul système de jeu wala tactique de jeu boo xamante ne nii bu dajee équipe bu ko défendre rek day réer léegi loolu moo waral nag ñuy ragal nag di dute nga xamante ni équipe yu mag yi ngay bëgg am da ngay am bëgg am demi finale wala nga am leen finale nga xamante ni boobaa benn match lay doon boobaa jour ñoo koy fubal boobaa jour yi seen boppam ñooy fubal match boo xam ne match bi rayante la loolu moo tax ñun ñuy ragal quoi ni ma ko jàngatee ku mel ni man tamit looloo tax may calculer mais bu ma amoon yenn coach yi bu am système de jeu am tactique de jeu mu leer ma ne kii nii match lu mu critique mën na def benn changement mu régler situation bi wala match bi mën na critique sax ba ñëpp tiit xoolal mu rocci góol bi dugal benn latéral ne ko demal góolu gars yi naan waa kii lu muy def nii nekk système lay changé coach yooyu lañ am ci misaal maanaam coach boo xamante ni match bi day critique mu rocc benn jour de kele dugal benn jour boo xam ne nekkul jour de kele comme ni ko ku mel ni Bruno Metsu defee woon Henri Camara ñëpp xam ne ni Sénégal moom moo doon toj 2002 mais boo xoolee contre France te match Cameroun bi Henri Camara dafa fubal mais contre France dafa rocc Henri Camara dugal Moussa Ndiaye ñëpp jaaxle woon lan moo tax mu def bëri na ñoo xamante ne xamuñ ko mais boobu li Zalazou moo nekkoon latéral gauche France li Zalazou boobu moom moo nekkoon meilleur latéral gauche du monde li Zalazou boobu nag xam na ne Henri Camara mënul jaayanteeg moom doole mënul daaxanteeg moom Moussa Ndiaye moom ngeen baal ma si kàddu bi moo xawoon a gën a mbaame tuuti moo xawoon a gën a nekk gay nekk Henri Camara mu jël Moussa Ndiaye teg ko
moo tax boo xoolee Massow li Zale Sow centré wul benn yoon loolu nag mooy système loolu nag lañ amul moo tax yenn saa yi ñuy tiit di calculer ngeen jéggal ma si kàddu bu gudd gi quoi avocat bi yaakaaru moo ne sa réponse bi dina gudd. asalaamaaleykum waa Leral Plus ñu ngi leen di bégee bu baax di leen jaajëfal bu baax waaw Seydi Mounir sa laaj bi am na solo may maanaam match bi nuñ ko jàngatee waaw man nag du ma yem kese ci match bi damay jël en gros rek suñu équipe nationale waaw man pour man suñu problème nekkul groupe nekkul dara suñu problème déjà équipe la ñun sélection la ñu am mais amuñu équipe pour que équipe am il faut que mu am vraiment benn base bu fi nekk base bu solide après base bu solide bu amee tamit projet de jeu mu am c'est-à-dire que ñu xam ne ñii ñooy osatiru équipe bi waaw mais loolu demeewul noonu ci suñu équipe déjà équipe boo xamante ñu def lii suba ñu changé gannaaw suba ñu def nii donc loolu du équipe dafa war a am ossature am base xam ne ñii ñoo constitué équipe léegi loolu bu amee nag entraîneur bi ñu yor tamit dafa war a mettre en place un projet de jeu waaw dafa war a am projet de jeu boo xamante ne équipe bi bu duggee ci terrain bi dañuy gis ne carrément ñii ça va quoi ñu ngi vraiment am nañ projet de jeu bu wóor quoi waaw c'est-à-dire que bal bi di jaar fi mu war a jaar ak lépp quoi mais ñun fond de jeu bi dafa des waaw dañuy jouer comme vraiment ay jours des fois nawetaan quoi waaw